94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Dame Mbodj moom yaakaar naa ne xeex bi moom kenn dootu ko ci fàtte. Dame Mbodj mooy ki nga xam ne nii maanaam façon wax bu nekk wax na ko fi ngir mën a jàppale leaderam bi wala jàppale sénégalais yi taxawaayam gars yi dootuñu ko fàtte. voilà kii nag moo jara invité ci site internet yi ku mel ni Dame Mbodj ndax Dame Mbodj li muy révélation yi muy joxe sénégalais yi dañ koo soxla. mais Dame Mbodj pétrole beeg gaz beeg zircon bi dimbali ñu ci rek ngir yàlla maanaam fi mu toll ni jataay yi nga xam ne da nga fay dem da ngeen koo war a leeral ci boppu askan bi. voilà fan lañ jëm lan lañ war a def yan moyen nan lañ mën a orienter nit ñi pour ñu mën a xam loolu. mais fi mu toll nii comme moom gagné ngeen bataille bi yow moom ñëpp soxla nañ la yow moom yaakaar naa ne débat bu am war nga caa participer. te ngeen bàyyi ñii nga xam ni moom ci ancien système bi lañ bokkoon pare nañ ci nguuru dootuñu nguuru fii ci Sénégal jeex na. parce que yéen ay jeunes ngeen ay ndaw ngeen te yéen da ngeen a bari car macha allah te yaakaar naa ne durant 50 ans ci kanam yéen a fiy toog yéen a fi ne. parce que ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp ay ancien système la dootuñu wóolu ñooñu ba leen di jox sunum réew. waaye loolu nag da ngeen di joxe ay preuve wane ay preuve bu leen fàtte ni maanaam suuf si dafa am lu fi nekk te da ngeen ñoo wax voilà loo xam ne nii xas nañ ko xam ba pare muy pétrole ak zircon ak gaz dañoo bëgg a xam dëgg loolu lu mu doon. dañoo bëgg tamit xam orientation bi nan lay demee te ku mel ni yow daam xëy na sax loolu du sa rôle ndax yow moom syndicaliste nga waaw ab jàngalekat nga waaye nag sa xam-xam màcc na ci lu baree bare ba maanaam yu baree bari boo ko waxee parce que fasaaxa nga macha allah xam-xam bi bari na te boo waxee nit ñi dañ lay déglu kon côté boobu dañ koo soxla ku ñu ci orienté boo demee ci plateau yi. waaye soxlaatul ngeen nekk ci ñii di wax ci ñii parce que ñii jeexal nañ Dame Mbodj système bii ancien système bi kenn dootu leen fi fal lii man maa la ko wax. léegi kay la nouveau système la ñuy wax bu ngeen wanee ay preuve yéen ay continuer di nguuru ba faaw waaye le ancien système moom kenn dootu fi fal kenn koo xam ci ancien système bi la bokk. yéen loolu war ngeen ko xam bu baax a baax ndax sénégalais yi ñoo doyal ci ñooñ te kun ci fal rek 1960 ngay indiwaat te loolu doyal nañ ci. voilà kon yaakaar naa ni ñii jorutunoo waxal. voilà xëy na nag mën naa am comme xel yi mi ngi ci loolu ba léegi ak xalaat yi dañu gut ci ñoom. faaw nag ñu leen di fàttali ñoom liñ fi nekkee woon ak liñ fi doon wax lépp bu ko defee ngeen régler seen i mbir ñu féete côté ñu yëlëb seen loxo nag ci état bi bu ñu amati benn poste bu ñu jegeeti ay poste xanaa lenn ñi nga xam ne moom Sénégal rek a leen ñoroon. voilà seen liggéey doyoon na leen seen i poste doyoon na leen dugguñu ci kenn. voilà waxuñu kenn dara saagawuñ kenn waaw tooñuñu kenn ñooñu moom yaakaar naa ni Sénégal da leen wéy di soxla waaye bu mu tax ñu dugg ci biir état bi ndax mën nañoo yàq. voilà te dañoo soxla dem.